fàtte bu s'abonné te bësaale cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo gis. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen ziar bu baax. da ngeen di dem Play Store boo leen demee Play Store ngeen télécharger application bu ñuy wax Prime Ruler règle mesure de longueur par caméra. boo ko ouvrir di nga ci gis par exemple la vérification de la licence. léeg-léeg mën nga ci abonné nag fekkee maanaam yow am nga ay compte bancaire rek mën nga ci abonné. dafay commencer l'essai gratuit yu mel noonu ajouter sa carte crédit suivement waaye du yëpp nga mën a bu boobaa doo mën a utiliser yëpp. application bi dugg na bu ko defee par exemple yaa ngi gis ni mu la koy wanee nii ci vidéo bi bu fekkee maanaam lu jëm ci wàllum ay périmètre ay rectangle ay carré lu jëm ci néeg ak yëpp mën nga koo def. par exemple boo demee ci wàllum plan da lay wax ne faaw nga installé application bi. yaa ngi gis ni muy demee boo ko installé nii lay demee nga xamante ni yow fi mu toll lépp danga koy mën a kii. yaa ngi gis bunt bi ni mu koy def. léegi nag man problème bi mooy sama téléphone dafa compatible ak application bi waaye nag gannaaw junj naa leen ci maanaam wax naa leen ni maanaam nii lañ koy defee yaakaar naa war na leen mën a amal njariñ ba tey. kon bu fekkee amal na leen njariñ bu leen fàtte waale ngeen abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi. léegi fi mu toll nii boo demee ci par exemple caméra fii nii tamit maanaam da lay wax nga installé lu ñuy wax AR Ruler. boo demee di ko installé man tamit kasaalika loolu rek damay bindal moo ne votre appareil n'est pas compatible man ci sama téléphone moo koy def parce que sama téléphone Android point 10 la Android point 10. bul fàtte bu s'abonné te bësaale cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo gis.